أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. mbokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaara di sant yàlla bu baax bi nu mayee nu dellusiwaat fii ci jataay bi di siyaar mboolem mbokki taalibe yi ñu fekk ci bërëb bi yëpp di ko jaar ci jëwriñ sëñ Pape Sall di siyaar mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ci jataay bi yëpp di siyaar itam sunu mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom lañ fi baaxu fekk si muy sëñ Lamine Gueye ak sëñ Fallu Ñang ak sëñ Jas ñoom ñi ak mboolem mbokki taalibe bi yëpp rek ñoo ngi leen di siyaar di santaat yàlla bu baax itam di wax ne kon sëñ Pape noonu nga ko waxee rek noonu la demee bu soobee yàlla mën na noonu tënk rek te li ci des ñu def ko ay laaj bu soobee yàlla lu ñu ci xam rek tontu bu soobee yàlla tënk bi nag mooy ñun ñëpp nu fàttaliku ne noonu ay murit lan murit mooy koo xam ni dafa am lum kóllërante lum fasante ak lum jaayante ak sunu borom tabaaraka wa taala seereloo ko sëriñ bi pas-pas boobu yi nag ak jaayante googi ak kóllëre googi nga xam ne tey loo signé la ba noppi pacte la boo xam ne da nga ko signé ak sa borom tabaaraka wa taala loolee sëriñ bi dalaa wax ne kóllëre boo ko xasee fas daa aaja nag nga sàmm ko wax na ne fa xaytuma tuaahidul jalila fi diinihi fal taxdari tabdila jaayanteeg sunu borom kóllëranteeg moom ci tànn aw yoon woo xam ne wóor na la yoon mooy yoon wam gërëm loolu boo ko xasee def sëñ bi daa wax ne na nga moytu nag soppi aw yoon dem ba mu yàgg nga dem ci beneen yoon bu bokkut ak yoon wi nga xam ne wi nga jaaroon sëñ Tuubaa mën nañ ne suñu borom moo ko sàmm moo ko tànn baaxeenu ko bi mu ñëwee yitteem moo doon dimbali jaam ñi ak xettali leen ak dox seen digganteeg ñu tàbbi sawara loolee nag ngir mu mën a nekk faw yow jaam bi wala murit bi da ngay ñëw jaayanteeg sëriñ bi jaayante boobu nag yàlla la ñuy jaayanteel ci dëgg-dëgg xam nga suñu borom sax ci alquran dafa wax ne inna alladina yubaayi'unaka innama yubaayi'una allah yàlla la ñuy jaayanteel waaye nag yàlla ginnaaw gisoo ko moo tax rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moo ko jëmmal moo tax ñu doon jaayanteeg moom ginnaaw rasulullah sallallahu alayhi wa sallam itam mboolem ñi ko jëmmal ba ci sëriñ bi jëmmal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci zahir ak ci baatin doon na ko ci zahir ak ci baatin moo tax nuy firndeel jaayante gi di ko seereel fi moom di ko jaayanteeg moom mu jëmmal suñu borom ci kaw suuf jëmmal rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yadullahi fawqa aydihim suñu borom seere jaayante gi jaayante googi nag moom daa mat a sàmm daa mat a fonk ndax ci kaw suuf jëpp ma ne murit bi am na lu ko féete kaw dara féetewu ko kaw ànd gën ànd ak sëriñ bi jaayante gi jaayanteeg moom ci yoonu yàlla wi amut lu ko féete kaw loolu nag laaj na jéem a xam lim laaj nga jéem caane sa kem kattan loolu nag xëy na moo indi daayira yi te muy lu am solo lu ko mate ndax nit ki murit bi saa yu xëyee rek ba ngoon war naa yokk xam-xam xam nga sëriñ bi wax na ne suñu borom defal na ko moom saa yu jant bi fenkee am na tëbb gu koy dikkal waaye murit yi itam nee na suñu borom defal na leen saa yu jant bi fenkee rek am na tëbb gu leen dikkal bàyyi ko ci leeru waxi suñu borom ji mu wax ne waqul rabbi zidni ilman yaakaar naa waaw wala dem na ab aay boo xam ne na fa la tëbb googu yi jóge tëbb googu nag daa war a jur nga yokk ko xam-xam moo tax kóllëre googu nu fas ak sëriñ bi daa mat a sàmm daa mat a fonk daa mat di yittewoo di ko nemmiku itam ndax dara xajamalu ko lu ko nar a xajamal rek ñu daw loolee ndax sëriñ bi ànd gin ànd ak moom moo nuy may nu am yàlla moo nuy may sunu borom gërëm nu ngërëmal yàlla loolu ci lañ ko mën a amee te
sëriñ bi daana wax ne id kullu ma faaraqtahu talqa badal minhu siwa xaaliqikal muulil amal lépp loo ñàkk rek mën nga ko amaat ci kaw suuf ba mu des yàlla yàlla boo ko ñàkkee moom jeex na dootoo ko amati ba faw te ñàkk nga lépp itam te boo ko xasee am nag dara rëwu la ndax yàlla moo yor lépp xam nga mboolem looy lijjanti mbaa mu am solo ci yow waaw mbaa mu rëy ci sa xol loolee ka ko yor wala ña ko yor ñëpp yàlla téye seen dund mën na xëy faatandoo leen ci benn bis maanaam def ci seen xelit ñu lijjanti mbir mi maanaam kooku moom boo xasee amanteeg moom jeena te am na ñoo xam ni dafa wax ne man dama leen a bëggal saa bopp yuhibbuhum wa yuhibbunahu maanaam ñi mu bëgg nag du ceegee ni da ngay toog fee rek cekkee mu bëgg la moom de dafa am lu muy gis ci yow ak lu muy tànn ci yow ak lu muy xam ci yow xamoon na ci azal ni danañ ànd ak sëriñ bi mu jàpp sëriñ bi jàppale no xam nga Sëriñ Tuubaa wax na ne boo dem ñu mu àndal ci yow ma alastu la àndi woon ak ñoom wax ne booba yonente yëpp dañoo tànn dégg nga ginnaaw bi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam tànnee fekk moom nee na yonente bi ci moom moo ko déy ci suuf ne ko ndax suñu borom moo déy yonente bi xam nga ku ñemee rek dañ la déy suñu borom moo déy yonente bi ne ko yow laa gën a fonk ci gaañ yi moo tax bu ma waxee rek gaawal njëkk a tontu ndax bu ki njëkk a tontu la kooku lay jiital moo tax Rasulullah njëkk a tontu suñu borom jiital ko ci lépp waaye neen Rasulullah bëgg gi mu bëgg Sëñ Tuubaa moo tax mu déy ko ci suuf ne ko yow fu ma tontoo rek gaawal daal di tontu moo tax nag ñu njëkk a tontu nag ñoo njëkk a tànn seeni gaay ak ñi ñu war a am ak seenu njaboot ci kaw suuf bi nga xamee ne agsi na ci sëriñ bi nag yonente yi bi ñu tànnee ba noppi sëriñ bi nee na ñëpp jàpp ne damay dem fa kenn tànnul ma tànn ci ñoom nee na ma dugg ci biir li Rasulullah sallallahu alayhi wasallam tànn ma tànnaat ci moo tax dara wax ne yéen xiyaarul min xiyaar ngeen ay tànneef ngeen ci biir yi tànneef kon foofee lan àndee woon ak moom foofee lanu suñu borom booleeg moom nga xam ne boobu lanu xamoon itam nu xam ko boobu lanu gisoon nu gis ko boobu lanu jàppoon nu jàpp ko jàpp ko génn yàlla bu ko dara xajamal léegi boo ñëwee fii ci kaw suuf nag yee ko lay aaja day aaja ñu yee jàpp gi ak ànd gi ak cofeel gi buum ak cofeel gi dox suñu digg ak sëriñ bi yee googu nag jaamu yàlla yeeg dayira yeeg mboolem yi ñuy jëf nii mooy li ko yee ci xol fi mu ne foofu ngay xamee nag sekk foofu loolu bu leeree ci yow lu bari day leer ci yow am na ñoo xam ne mën nañu jege loolu Sëñ Tuubaa te fekk bokkuñ ci moom bokkuñ ci waa këram yàgg-yàgg dañuy dem am ñoo xam ne sori nañ lool te maanaam dara sax wut leen a mën a lëkkaleeg sëriñ bi waaye yàgg-yàgg dana ñëw yàgg-yàgg dana am buntu bu jaar ba agsi moo tax kon couleur googu nag lu mat a sàmm la te moytu dara xajamal ko la koy sàmm nag mooy nga teg sa tànk ci ndigali sëriñ bi sa kem kattan yoon wi moom li ci wóor dëgg-dëgg mooy lépp looy jëf na dëppoog maanaam waxi sëriñ bi ak mbindam ak bëggam ak taalibe kenn du ci nattable kenn du ci dégg nga jiixi jaax kenn du ci maanaam sikk sàkk itam da ngay def la gën a wóor rek la gën a wóor nag mooy dëppoog sëriñ bi te dëppale sa mbir ak sëriñ bi fexe ba lépp looy def ak lépp looy jëf mu dëppoog bëggu sëriñ bi ak nam ko waxee ndax Sëñ Tuubaa moom bàyyiwunu rek nu dox nii lépp da koo leeral sëñ bay jaxate loolu waxoon ne sëriñ bi wax na bind na def na nu gis te digle na yii moo ko war kat wàcc na musula mooy musula fo waxa ma gën waxi ku ne jëfa ma gën jëfi ku ne waaye ma gën waayi ku ne waaye ji dëgg nag du fo foo gis ku ne fi waaye ma muy foo ko nekk foppa ma bul gëm ni kooka waaye ma waaye ji dëgg dootu fo foo gis ku ne fi waaye ma muy foo ko mooy xumaaga ma xumaag la ci sëriñ bi xam nga xumaag day taq ci weñ gi waaye bokkul ci weñ gi xam nga buñ ko faxasee rek mu rot moo tax mu ne foo gis ku ne fi waaye ma muy foo ko mooy xumaaga ma foo gis ku ne fi waaye ma weddil ndegam gis nga mu fo kon sëriñ bi yoon wu leer naññi lañu bàyyee woo xam ni daa aaje murid bi di ko dund nag kem kattanam da nga koy dund nag mooy dégg nga la ci jiitu mooy jikko ju rafet ak murid jikko la ku la gën a rafet jikko rek moo la gën a sore ci murid waaw Sëñ Tuubaa ci moom daan wax sax di ko misaal ci tasawuf ne ak tasawufu kulluhu adabun loolu gaa yu njëkkee ñoo ko daa wax waaye sëñ bi wax na ko itam ne maanaam mbir mi teggin la teggin yooyu ku la ci raw rek raw na la ci lépp
daanaa misaal ak murit boo ko doon misaal ci jëmm ji nga gis nii maanaam jëmm ji xam nga jëmm ji ngay séen nii ak kees rek la ruu gi moo ko dëkke ruu gi dëkk gi mu ci dëkk nag moo tax mu mën a jëflante ak adduna bi di jaare ci ñaari bët yi di gis adduna bi jaare ci nopp yi di dégg li xew ci li ko wër ruu googu nag lu am solo ndax fi ne bu génnoon jëmm ji day dee xam nga da koy séen moom dara du ci manqué lépp day mel ni meloon bu pare nga gis maanaam du fi nekk kon ruu gi moo tax muy dund ruu googu nag am na beneen secret boo xam ni moo koy doxal moom it moom lañuy wax sirru yaalamu sirra wa axfa ñett yooyu nag buñ ko doon misaal ci murit jëmm ji nga séen mooy tolloog sharia bu tegu ci alquran ak sunna si yonte bi sallallahu alayhi wa sallam bu ko dee ruu gi ci biiram nag mooy tolloog ay teggin moom mooy ruux ak murit secret bi nga xam ne mooy doxal lépp nag mooy bëgg sëñ Tuubaa nag jëmm ji mënta ñàkk ndax fi ne jëmm ji tey bu fekkoon tey ruu gi bu ci duggutoon du mën a jëflante ñi xam nga fi ne fii nu ne bu muy tudd arwaax yi bari nañ fi waaye ñëpp kenn mënu leen a gis ndax noonu li ñu mën a gis mooy ruu koo xam daa nekk ci jëmm moo tax kenn du ko mën a xam ne mi ngi fem déet moo tax ruu gi maa jëmm ji mën ca ñàkk mooy alquran ju tegu ci sunna si yonte bi sallallahu alayhi wa sallam waaye jëmmi kese ji itam taxul ñuy wax maanaam ruux gi mun ca ñàkk mooy ay teggin yooyee maanaam mooy ruux ak murit goo xam ne ay teggin amu ci loolu mi ngi mel ne jëmm ji dee mooy jëmm joo xam ruux da caa génn maanaam danaa sëmm noonu rek waaye biir ga boo ca dara du ca nekk kon tey teggin mooy ruux ak murit waaye secret mbir yi nag mooy bëgg Sëñ Tuubaa moom mooy li nga xam ne tey daa mat di tey moo dajale murit yëpp nag murit yëpp foofu la ñuy daje ndax murit dañoo bari xeet bari melo bari ay jëmuwaay kenn ku nekk sa jubluwaay ak sa jëmuwaay ak sa dox yi nag nga xam ne wute nga ko sa morom waaye fii ñuy daje noonu ñëpp nag mooy bëgg Sëñ Tuubaa bëgg Sëñ Tuubaa nag moom sëñ Mat Lamin Gay jëm mooy mu baax ma dara wax ne Sëñ Tuubaa day bu fekkoon am nag njëg gi mooy bëgg ko rek moo la ko mën a may ndax Sëñ Tuubaa mënoo ko defal lenn xam nga lii ngay def lépp fi ne lu ci bari ci yow lay dellu lu ci bari yaa ko jariñoo wala sa mbokki taalibe yi jariñoo ko waaye li nga mën a def ci sëñ bi mooy bëgg ko wér rek ci sa xol te am yéene yi maanaam dox jëm ci moom am yéene itam di dëppale sa mbir ak moom ak sa bopp ak moom am yéene itam waxtu wu ne ngay jéem a jëfe ak donte lott nga di jéem a jëfe sa kem kattan ak bëggam bëgg googu mooy sunu capital noonu bi gën a mag waaw nga xam ne am lu leen bëgg nag moo tax dafa am lu mu laaj ki bëgg waxtu wu ne du doxee sagoom xam nga du am sago itam ci lim bëgg boo gisee jataay bi ñu bare bari ni nga ko waxee xëy na buñ déggee ne am na waajoo xam day wax ci sëriñ bi bëgg Sëñ Tuubaa moo tax ñu ne faaw ñu fekkee jataay boobu nga xam ne waajoo nga xam day wax ci sëñ bi xamuñu la muy wax gëm na ko wala gëmu ko waaye dañ ko jàpp rek ngir jëmmi sëñ bi loolu moo sabab foo gisee ku bokk ci sëriñ bi ñu ne la kii moo maanaam sët la ci sëñ bi wala ñoo bokk sëñ bi bokk wala aw santam la sant rek nga daal di koy fonk ngir jëmmi sëñ bi waaw loolu mooy indi itam kàddoom gii nga xam ne tey mooy xasida yi itam nga bëgg ko ba doo ci am sago ndax kàddu gi ay baati arab rek la ni arab yëpp daa waxee waaye nag li ko wutaleeg arab yi ak yeneen wax yi mooy bàyyi ko gi mu bàyyi ko Sëñ Tuubaa te yow Sëñ Tuubaa nga bëgg moo tax nga jàpp nag xasidaam yi te loolu mooy lam daa wax daana wax ne murit bi da ko daan misaal ci ab liir daa wax ne murit buy doog a judd mi ngi mel ne liir buy doog a judd murit buy doog a jébbalu mi ngi mel ne liir buy doog a judd ne liir buy doog a judd ndax xam ngeen len lu mën a jëfandikoo lu weesu meew mi bale ci wenn ndeyam rek mënta lekk ceeb xam nga mënta lekk yàpp mënta lekk leneen maanaam meew mi ko yaayam di nàmpal rek la mën a jëfandikoo mu wax daa wax nag ne murit bi nag bu jébbaloo daa war a taqoog ndeyam kon maanaam liir day taqoog ndeyam ba ndeyam feral ko ndax lu ko may mën a tumuranke mën naa faatu daal ne yéen nag seen ndey moom maay seen ndey te man am naa soow mu doy sëkk te ku namp ci man di nga màgg te di nga am doole te di nga am kattan daal ne nag waaye ab liir day yem ci ndeyam xam nga du sori ndeyam daal ne ba keroog mu koy feral bu la feralee itam mooy bu la tërbiyaa ba defal la tërbiya ba sa tërbiya jaxit nee na boo feree aajana nga bañ a mëq suuf maanaam li ñu lay tere mooy suuf see yooyu nga bañ ko mëq maanaam gone yi xam nga dañ daa lekk suuf googu xam nga mën na indi feebar te feebar bi mën na la yóbbu ci nga faatu moo tax mu ne gone day moytoo mëq suuf daal ne suuf si nag mooy adduna ak waa adduna
maanaam murit day woyofal adduna ci xolam mën na koo téye lépp ci loxoom waaye du dugg ci xolam foofu nag la murit yi rawante am ñoo xam ni adduna moom lañ gis moom la ñuy wut moom lañ bëgg moom lañ ànd ak sëriñ bi itam ndax Sëriñ Tuubaa yàlla defal na ko képp ku ànd ak moom fi ne te dëggal doo ñee kenn ci adduna moom maanaam xéewali adduna di nga ko am waaye xéewal yooyu nag bokkuñu ak sëriñ bi ba tey xam nga sëriñ bi daana wax ne maanaam adduna dama doon dàq di ma dàq nee na ba mujj nee na ñu ne ma taxawal bi ma taxawee adduna ñëw wër ma ci wet yëpp nga xam ne adduna moo wër sëñ bi ci wet yëpp nga xam ne nee na ku bëgg agsi fi man da ngay jéggi adduna moom doog agsi fi man moo tax Sëñ Tuubaa yombul xam nga ndax tey boo jógee wuti ko mën ngaa sellal sax njëlbeen gi waaye da ngay mujj adduna taxaw ci sa kanam te adduna ñi mën a jànkonteeg moom ba jéggi ko ñu néew a néew lañ yàlla nañ ko jéggi nag yàlla na àgg fa sëriñ maa ngi doon ci liir bi ni ko sëñ bi waxee sëñ bi daa wax ne li ab xale bu ndaw lépp liir maanaam lu nit ñi bari xàmmee ne kàddu ndeyam xam nga te kàddu googu fu mu ko déggee bala mu am jàmm daa dem ca ndeyam xam nga fii ne tey gone mën nay nekk fii di foo waaye bu déggee yaayam wax rek day daa yitteem mooy dem ca ndeyam loolu nag kàddu googu nag moo toll kàddu xasida yi ci sëriñ bi nga xam ne moo nu lëkkaleeg moom moo fi des moom nga xam ne fu ñu ko déggee rek sunu ruux ci boobu mooy yëg ne kaddu gi mooy kaddu sunu ndey joojale di sunu bàyyi di sunu lépp waaw bu ko defee nag loolu mooy jur yëg-yëgi murid yi waaw loolu nag lu mat a sàmm la daayira yi moo koy sàmm ak taqoog mbooloo mi ak bañ a sori mbooloo mi te adduna mën nañoo liggéey waaye nag bu nu adduna fàbbi ndax adduna amul solo adduna sëñ bi du dara suñu borom rasulullah sallallahu alayhi wa sallam neen suñu borom da ko peese ak laafum yoo ëpp ko fa suñu borom daraja ma adduna daa ñàkk solo daal maanaam xéewal yanuy xaar yooyu sëñ bi daa tëkkuwut adduna la boo xam ni tey foofee suñu borom nee na foofa rek la ak dund am maanaam lii du dund lii nu nekk fii du dund fële moom lahiyal xayawaanu foofee mooy ak dund ndax mooy dund goo xam dara xajamalu ko dara xajamalu ko moo tax Sëñ Tuubaa xéewali adduna yi mujj gi seetlu naa loo xam ne lu bari duñ ko waxtaane noonu murid yi waaye lu mat di fàttali ko la mooy fi ne saa yu mujj gi dana wax lu bari ni xéewali di xanaa bari na ci kër gi daanaka wax dana am ci mag ñi ku ne ko waaw bari na de mu ne ko xam nga lu ko fi indee ne rasulullah sallallahu alayhi wa sallam de moo ko fi indi sallallahu alayhi wa sallam mais xam ngeen lu tax rasulullah indi ko fee mooy sax gi ma sax di ko tagg bi mu ko waxee rek ndeysaan daal di jooy yu metti xam nga Sëñ Tuubaa daa jooy xam nga war xam bukaay yi xam nga loolu mu wax ci xasida war xam bukaay yi waaye xam nga loolu duñ ko nettali yooyu Sëñ Tuubaa moom murit mënu ko dégg waaye loolu da ko wax lu bari nga xam waaye nag day wax ne xéwal yi de bari na ci kër gi xanaa ne xam ngeen lu ko fi indee rasulullah sallallahu alayhi wa sallam de moo ko fi indi rasulullah xam ngeen lu tax mu indi ko fi mooy sax gi ma sax di ko tagg sallallahu alayhi wa sallam daal di jooy ndeysaan radiyallahu anhu wa ardaahu yàlla buñ teqali ko yàlla bu dara xajamal suñu digg moom xam nga murid moom li ko tënk daa bari moo tax fii ci àdduna ku ne dana nu tooñ ku ne dana nu wax ku ne dana nu sikk waaye ku dugg suñu biir xam ne lii nuy dund moom maanaam dara mënu koo kawe dara gënu ko kawe dara mënu koo gën a leer itam ci dund diine yàlla nañ ci sax yàlla bu ko dara xajamal dara jee Sëñ Tuubaa mel na ne guddal naa sëñ Pape bismillah kon nu dugg ci kii bi bismillah jërëjëf Mbacke waaw ok loolu rek daa mel ne ak thème la woon rek waaw sant nañu bu baax a baax kon nag ñu bañ a guddal rek ñëw ci question yi rek ngir njort ne lépp incha allah dana ci xej thème yi question yi nag bari na ay thème am naa comme sëñ Lamine am na lu mu ci liggéey ba jéem ko pàccal thème par thème bu ko defee du ñu dugg fii di génn fële xëy na su amee sax du ko tax a bari waaye jéem nañ ko daal dajale ko par thème waaw xam naa bi ci njëkk rek dafa jëm ci wàllu famille mooy njaboot gi kii de dafay laaj nee na ndax baax na soxna si yam ci borom këram def ko muy sëriñam même bu fekkee ni sëriñ borom këram am na sëriñ waaw mu yam ci kii yam daal. waaw xam nga dafa am loo xam ne moom aaday sénégalais la mooy jigéen moom dañ koy bëgg a yemale ci borom këram mu doon sëriñam waaye loola moom du cosaan ci diine moom cosaanam mooy góor ak jigéen ñoo bokk lu leen sant ñoo bokk lu leen yàlla maanaam wenn yoon wu ñu war a jaar
amuñu teqale foofu maanaam góor ak jigéen fi ko lislaam teqale du dara lu may ci kër gi da ko nose jël kilifteef gi jox ko góor ngir mu mën a jiite liggéey bi ne ko yow demal lijjanti di indi soxna si moom mën a lijjanti kër gi yaa ko war yaa yor léppam yaa koy dundal nangam ak nangam loolu moom ab nose la koo xam ne lislaam da ko tër ngir nose dégg nga famille bi waaye nag wàllu jëm ci yàlla ak dox jëm ci yàlla loolu moom góor ak jigéen ñoo ci yem lu ci góor mën a def rek jigéen mën na ko def góor ni mu sañee seetantal ba tànn sëriñ bu ko doy mu ànd ak moom noonu it la jigéen war a def ba seetantal ba tànn sëriñ bu ko doy mën naa wuuteeg borom këram mën naa ànd ak moom itam bu ko dee dox jëm ci yàlla itam ñoo ci yem yàlla moom jéego boo séqi rek mu gàttandu la dégg nga ma ni nga ko waxee képp koo xam ne man taqarraba ilayya diraan taqarrabtu ilayhi baan loolu ñoo ci yem gis nga ci alxuraan bi mu wax maqaamaat yi itam góor ak jigéen la ci yemale innal muslimina wal muslimaati wal muminina wal muminaati wal qaanitina wal qaanitaati wal saadiqina wal saadiqaati wal saabirina wal saabiraati wal xaashiina wal xaashiaati wal mutasaddiqina wal mutasaddiqaati mi nga ba mu àgg wal xaafidina furujahum wal daakirina allaha kathiran wal daakiraati maanaam ñoom ñoo yem ci dox jëm ci yàlla ba tax na ab sëriñ nag buñ ko mënee ànd nag doon benn sëriñ moom amandoo benn sëriñ li ci ëpp nag xam nga famille moom li ci ëpp ñooy bokk benn sëriñ ndax kenn ku ne lim xam ci sëriñ bi ba tànn ko ña ci des bu mutul moom la ñuy xam ñoom it ba mu doy leen moo tax loolu buñ mënee ànd moom loolu day gën a boole seen mbir leen nag moo ci am mooy góor ak jigéen dañoo wuute góor ni muy dunde ak taalibe bi daa wuute ak jigéen ni mu koy dundee ndax jigéen tey bu njëkk sax fi ne jigéen ñi dañ daa jébbalu ci sëriñ su jigéen si xam nga boo gisee ci soxna may kubra ñoom ak soxna may suxra ñu leen daa jox ay gone ñu leen di tërbiya booba loolu la woon waaye bi nga xamee ne xëy na sëriñ su jigéen si xaw ñu ngi gën di néew xëy na maanaam moom góor ak jigéen ñoo yem ci loolu ni ko rasulullah sallallahu alayhi wasallam xam nga jigéen ñi dañ daa ñëw ci moom di jaayanteeg moom góor ñi itam di jaayanteeg ñoom muy dénk jigéen ñi di dénk góor ñi am na nu mu daa jaayanteeg ñoom mooy di joxanteeg ñoom loxo waaye jigéen du joxan bu yónnente bi dawul joxanteeg ñoom loxo mooy kenn ku ne anam gi nga xam ne noonu lay doxalee dégg nga ab doxam mi nga ko jërëjëf Mbacke beneen bi ci topp ba tey ci wàllu famille mu ne nan la lislaam gisee wàllu planning familial waaw planification familiale moom mbir la moo xam ne am na teqale gi mooy am na ñoo xam ne dañuy bëgg a dagg njur mi nga xam ne tey dootuñu amati doom dégg nga te loolu ak wéradi masalan wëralu ko feebaroo amoo jafe-jafe xam nga bu fekkee da ngaa dem ba wéradi ba nga xam ne tey docteur dañoo gis ne tey boo amee doom mën ngaa faatu yow loolu ba mën nañoo def loolu nga xam dootu amati doom waaye bu fekkee tey amul ngant lu ko waral loolu dafa xaraam moom planification familiale déet planifié da xanaa mooy taxtit mooy planifié mooy organiser ko waaw loolu la ci des nag dama xamul nu mu tudd mooy nga dagg njur bi nga xam te dootu amati doom loolu moo xaraam moom ci bu fekkee ne ngant lu wér sababu ko bu dee nag planification nga xam ne tey moom da nga koy organiser nga xam ne tey xëy na maanaam am na doom te xëy na bëgg naa sàmm njaboot gi wala bu jegee mën na koo lor am gi doom gi yu demee noonu loolu moom loolu mën naa dagan foofu mooy soreele njur mi ci anam goo xam ne tey maanaam lor a ko waral ndax xëy na am na nooy amee doom nu jegee rek mën na laa jural néew doole mën na laa jural itam ay mbir yoo xam ne du gën ci wér-gu-yaram loolu nag fu mel noonu moom dañ ko fi digle waaye saa yu sabab bi dañee rek saa yu lor ji dañee rek moom la gën mooy nga dellu ci ndax xam nga ak njaboot yàlla ci moom moo bëgg ñu am ko te rasul lay daa wax ne yéen sama xeet wi ëllëg yéen lay puukare woo daal lu ngeen gën a bari rek na moo gën a baax ñaare ba doom ji nga am it fi te du ceegeen yaa koy dundal xam nga fi ne ñu bari dañuy xool maanaam wërsëg week xéwal yi nga yor ndax mën naa dundal bu dee buñ barek yooyu fekk loolu maanaam suñu borom wax ne nu mu ko waxee xasiyata imlaaqin taqtulu mi nga xasiyata imlaaq maanaam ragaloog ñàkk bu mu leen tax di rey seen njaboot ndax yàlla moo leen yor njaboot gi fi ne yow boo fi jógee njaboot gi sax ci la ñu gën a nekk ci yoon fi ne ci la ñu gën a dund yow mi jàpp ne yaa leen yor bis boo xëyoon suba jógee fi ne maanaam kër gi day wéy dara du taxaw njaboot gi ñëpp dañuy dund di continuer te mën nañu am sax xéwal yu ëpp yi nga yoroon yow
moo tax dund ak wërsëg yàllaa ko yor maa ngi doon nettali sëñ Lamine bi keroog rek soxna su baax ci nit yàlla yi soxna yi am na ay wàll yoo xam nga yu mag yoo xam ne kenn ci ñoom maanaam borom këram daa noppalu ñu di ko yërëm ci moom fu muy war a dundee ak lu koy dundal ak yooyu mooy leen yéen de moom ndaka jàpp naa xam ngeen waaye xamu leen ne maag sama borom kër bi yàlla moo nu yoroon daa jaarale wërsëg bi ci moom yàlla ma daa def loolu nag bu fi kii jógee dana ko am fu mu ko jaarale maanaam loola moom tawu ko moo tax kon noonu rek la demee maanaam ab julit moom du wàññi ak njuram wala yin demee ngir ragal ak ñàkk wala nii ko tubaab yi defee nga xam ne moom gone yi sonal leen wala déet ñun moom lu mën a am ci ak njaboot rek dañ koy am bu soobee yàlla incha allahu taala léegi nag loolu mi ngi aj ci wér-gi-yaramu jigéen gi moom fekkee tey maanaam am gi doom dana ko sonal dana ko indil ay jeexit ci wér-gi-yaramam loolu mën naa def li ñuy wax planification familiale mooy mu sorale ko ci anam gu organisé ko bismillah jërëjëf ñu des ci famille ba tey kii mu ne lan mooy sarti l'islam ci wàllu polygamie lan la l'islam digal ci wàllu polygamie ci digal ko góor ci digal ko jigéen ci laataa muy dugg ci loolu ak bu ci duggee ba noppi daal lan la ko waaw te boobu moom ci famille la bokk moom maanaam jël beneen soxna ñaari soxna jël ñett ba ñeent loolu ci lislaam am na aw yoon am nay sart am na lu tax nga di ko war def waru ko teg rek ci sa bànneexu bakkan wala sa bëgg-bëggu bopp suñu borom sax àgg na ci wax ne wa in xiftum allaa taadilu fa waaxida maanaam boo ragalee ne doo leen yemale boo leen yore rek maanaam yemal ci kenn maanaam la ci jiitu mooy nga mën leen a yor ba noppi boo leen yoree itam nga yemale leen yemale gi nag mi ngi ci dëkkoo gi maanaam kenn ku ne ay gi mi am ci yow boo defee fii ñaari fan defal fee ñaari fan xam nga am ñoo xam ne ñu dem Sénégal am fa kenn am fii kenn bu ko defee kii moom yaa ngi moom at mi yëpp kee moom wutu weer nga fay def wala fukki fan ak juróom xam nga loolu mu xaw na xorom moo tax yemale moom ci lislaam xam nga bu dee da nga xam nga li la war ci moom mooy dund bi ak dëkkal gi ak dëkkoo gi maanaam dund bi moom koddaay gi yëpp ci léegi yooyu mënuñ ca yem kenn ku ne li nga xam ne moo koy jagal rek ci wàllu col ci wàllu li muy dundee loolu nga koy jox loolu moom kenn ku ne bu fekkoon kii daa nekk ci réew mi kii nekk ci meneen réew te dund yu wuute kenn ku ne ngay seet la doy ci moom rek nga jox ko loolu mooy yemale gi bu dee ci maanaam dëkkuwaay yi noonu waaye nag yemale gi dëgg buñ ko waxee ci fiqhu Malik ak ci ngir l'islam rek déggiinu imam Malik mooy dëgg ay lañ ci gën a jublu waaw bañ leen cee kii ma ay nag jubluñ ci maanaam ay gi wéttali la ci lislaam jublu fi ne maanaam wéttali ko rek lañ jublu wéttali soxna si lañ jublu waaw loolu lañ jublu ne la ci des moom am na ci loo xam ne ci mi ngi aj yow sa bëgg ak sa kattan waaw maa ngi doon wax ci waaw léegi nag kon loolu la léegi nag am na ci loo xam ne aju na ci sëñ bi ngir soxna si ba ngir nga mën a am ñaar am na ci loo xam ne aju na ci soxna si day fekk moom maanaam mu am bërëb boo ko dëkkal bu wér te bërëb bi nekk bërëb bu dogu li mu bëgg lépp mu mën ko am ci biir am wanagam ak toggaayam yëpp fi ne bu soxna si ne woon fi ne mënumaa bokk ak kee ay wanag boo doo sañagu na wut ñaar da ngay bàyyi ba mën a teqale wanag yi doo ko wut mu nga ko léegi nag soxna yi am na loo xam ne mënuñu ko dégg waaye jëmmi am ñaar ñett loolu moom lu am solo la fi ne ndax maanaam day lijjanti dund gi xam nga day lijjanti dund gi lijjanti gi mu koy lijjanti mooy xëy na fii xaw ma nu mu demee waaye bu dee suñu dëkkee moom léeg-léeg kër gi soxna si bu bëggee lijjanti mbirum kër gi ak togg meeg ak njaboot gi ak yooyu loolu dafay diis ci moom léeg-léeg fi ne mu tukki dem ci ay mën a war a seeti ay bokkam ak yooyu bu ko dee loolu it góor gi mën a tumuranke xam nga moom bu dee tubaab yi ñoom dañuy am soxna ba noppi nekk def yeneen yu kenn xamut te loolu ab jullit sañu ko xam nga ñaareel bi itam jigéen ñi maanaam am na ci ñoo xam ni tey loolu ndimbal lay doon ci ñoom la ci am solo nag mooy ànd ci xel mu dal ak xol bu féex
ak nangu goo xam ne da nga koy nangu xam ne lii lu mën a nekk la te lislaam li tax mu defar koy def ko itam góor ak jigéen dañoo bokkut ne jigéen am na lu mu mën loo xam ne góor mënu ko am na lu mu mën a muñ loo xam ne góor xëy na mënu koo muñ loolu moo yu bare bari yoo xam ne moo tax suñu borom dégg nga loolu waaye loolu nag du ab sart ne nit ki faw daa war a am ñaar wala ñett faw da ngay dem ba man ko bu wër boo xawee ragal ne rek mënoo leen a dégg nga yemale te mënoo leen a yorandoo itam li kenn ku ne li mu war ci moom nga di ko def te bañ a jeng loola maanaam sax waroo dugg ci ñaar ci kenn nga waree moom xiftum allaa taadilu fa waahida maanaam jengu xol nag loolu moom suñu borom wax na sax ne maanaam suñu borom du leen ko topp waaye bu ko feeñal maanaam xëy na sa xel sa xol am na fu mu gën a mën a jëm waaye loolu bu ko feeñal fala tamilu kullal mayli jërëjëf Mbacke yaakaar naa ci côté famille loolu la woon xëy na mën naa mu dikkaat ñu jëm ci wàllu banque kii question bi njëkk bi nee na day laaj ndax liggéey ci banque dafa araam. waaw banque moom day def lu dagan di def lu xaraam moo tax liggéey ci ayut nit ki mën na liggéey ci ay ndax moom daa am wet gu dagan am wet gu xaraam wet gi xaraam rek mooy leble ci wàllu leble ñoom dañ ci teg ay intérêt intérêt yooyu nag la lislaam bañ moom loolu mooy riba mooy bu fekkee ne dama laa lebal fukk lislaam day bëgg yow nga fay fukk rek buñ ci tegee dara rek loolu mën na ko xaraamal loolu mooy riba loolu nag banque da koy def waaye day def yeneen xam nga banque da nga ñëw denc sa xaalis xam nga di ko fay ngir mu dencal la ko loolu xam nga dara nekku ci am na ñoo xam dañuy liggéey waaw faaw dañ lay wax ne da ngay am compte bancaire ngir ñu la ci dugalal salaire bi xam nga loolu ba tey mënta ñàkk moo tax ni nga xam ne jullit bi mën na koo jëfandikoo noonu it kenn ku ne mën nga cee liggéey itam waaw dafa mel ne da tontuwaale yeneen question yi sax xam naa ma liir ko rek bu fekkee da nga ciy dolli ndax day laaj ne ndax nit ki mën naa dem ci banque def fa prêt àbb fa xaalis ngir tabax ci këram loolu lay laaj ndax la mu ci jublu mooy intérêt yi cay am ca gannaaw de tontu nga ko beneen bi tamit ma boole déet boobu tontuwuma ko waaw de bokkut ak lim doon laaj xam nga maanaam bii moom mooy ndax mën ngaa leb ci banque dégg nga ngir am kër loolu moom bu dee seen bërëb yii nii li gën a wér mooy mën naa nekk ndax bu dee ci wàllu lislaam maanaam lépp ci leb bu mel noonu nga xam te dafa xaram xam nga leb boo xam dafa am intérêt dafa xaram waaye li feeg lor wëralu ko ju wér a wér lor ji mooy nga dem ba yittewoo loo lekk ak loo naan ak foo dëkk bu fekkee ne yooyu moom yitte la joo xam ne tey mënoo ko am ci lu may leb rek boo mën ngaa leb xam nga lislaam lépp lu mu aaye bu demee ba loola jafe da koy daganal xam nga loolu qaayida usuliyya la boo xam ni maanaam al mashaqatu tajlibu taysir lan la ñuy wax bu dee kër nag daa wuuteeg ba tey lépp ngir lekk ak ay liggéey yooyu kër moom daa gën a moom ci fiqhu Malik bi nu ne ngirum imam Malik mi da cee gën a woyofe wàllu lépp ndax kër daa mënta ñàkk kër daa bokk ci nga xam ne moom daa mënta ñàkk ci nit ki mooy bërëb boo dëkk dégg nga moo tax loola moom ci bërëb yi ngeen ne moom fatwa bi nga xam ne man ci laa gën a nekk mooy ngeen wuti kër moom ndax bu da ngeen fenn ak seenu njaboot te xamu leen kañ ngeen fi jógee te bu dul loolu da ngeen wéy di luye rek te li ngay fay ci luyaas bi fi ne maanaam moog li ngay fay ci bu amoon kër benn lañ daanaka te loolu mooy du ngeen fi am dara xam nga boo gisee suñu mbokki turki yi ak suñu mbokk marocain yi dem ba am fi ay suuf tax lu bare bari ñu nangul leen ko loo xam nangul leen ko yéen loola mooy loolu fatwa bi moo nu indi jafe-jafe moo tax bu fekkee dem nga ba kër moom yaag sa njaboot ngeen loru ci loolu te lor la moom xaw nañu war a am fu ngeen dëkk loolu kon nga lépp ngir am kër loolu nag bokkut ak lépp ngir def ay liggéey ak ay business ak yëf yooyu moom boobu moom bokkut ak lii may wax nii waaw jërëjëf Mbacke boobu de ëppoon naa béy xam naa ñi may xool fi ne bari nañu waaw parce que moom maam Thierno bi ma xool moom waaw kii tamit bi ba tey ci banque ci wàllu lekk nee na day xam nga fii léeg-léeg da ngay jënd mbir ñu jaayee la ko 10 000 francs waaye damay joxe masalan rek nga jënd benn mbir ci njëkk waaye dañ ñaan la xëy na nga fay ko benn yoon mën naa metti ñu ne nag dañ la koy defal ñetti yoon nga fay di ko fay nànk-nànk ñetti yoon par exemple waaw mi ngi mel ne ma jënd lu jar 300 euros ñu def ko par ñetti weer wane ma joxe 100 euros léegi nag ci lay yombaloon loolu nag daa am lu mu ciy teg waaw dañ ci intervenir ba naan nag comme da nga koy fay ñetti yoon nag moom dañ ciy toftal dara waaw
maanaam loolu moom bu fekkee ne tey ci ngeen déggoo ci njëlbeen gi rek maanaam yow kii jënd ak ka koy jaay bu fekkee dañoo déggee ne lii nga ma koy jaay rek loolu moom baax na li bon mooy mu maanaam mu jaay ko mbir ba mu yàgg mu bëgg caa tegaat leneen wala yu deme noonu waaye bu fekkee diggante nañ ñoom ñaar déggoo nañ ci njëlbeen gi rek nga xam ne yow nangu nga koo jënd nangam rek ci dig sàngam loolu ba tey baax na. Jërëjëf Mbacke xam naa ñu dem ci wàllu wird kii mu ne sooy def wirdu maaxuus wala ngay jàng xasida lan nga ci war a yéene. waaw yéene ji de moom mooy sakku ci ngërëmul yàlla sakku ci ngërëmul yàlla mu yittee murit moom jenn la war a doon mooy sakku ngërëmul yàlla ci lépp waaw bu dee xasida yi nag ak wirdu bi moom am na fu sëñ bi wax ci mbindam wax ne maanaam man nga ci yéene jegeñ lu suñ borom maanaam jegeñ lu suñ borom jege koo xam ni dalay jariñ te du la lor ak yéen demee waaye loolu wax ko ci wirdu maaxuus waaye wirdu yëpp la wax xasida itam am na lu mu ci waxal foofa waaye loola maanaam benn la ci li ñu war a yéene ndax waxaat na ci yeneen i bërëb yi yeneen i mbir itam yéene nag moom li ko tënk lépp daal mooy bu dee wirdu bi moom xam nga tudd yàlla la nga am yéene tudd yàlla dégg nga te sàkku ci ngërëmul yàlla ak def ko ak jaamu yàlla itam waaw koo xam ni itam noonu sëñ bi wax jegeñ lu suñu borom jege koo xam ni da lay jëriñ te du la lor yu mel noonu lañ ci yéene daal mi nga ko jërëjëf Mbacke xam naa beneen bi tamit ci wàllu wér kii mu ne wér de xatam dañuy wax ne dañ koy commencé waaye kenn du ci yem mu ne ndax loolu dëgg la am déet. xaatim waaw loolu de sëñ Mat Lamin Jóob Dagana ci boobu moo ko wax moo wax ne kii tàmbali mën na koo tàmbalee xatta yaquwa wa yataraqa ba keroog muy dëgër dox tuuti nee na bu dëgëree dox tuuti nag baa nag lañ ciy déggee mooy baa mën naa dem ci xafif mbaa kaamil ndax boo ko yoree foofu niyaabatan anil kabiri loolu la wax maanaam daa wuutu xafif ak kaamil bi ne moo tax ci waxtu xafif ak kaamil nga ko yor bu fekkee moom kese nga yor da nga ko def ginnaaw suba ak ginnaaw takkusaan boo demoon ba yor xafif nag xaatim dee su ko def ba ginnaaw tisbaar ak ginnaaw takkusaan ak ginnaaw timis ak ginnaaw suba ak ginnaaw takkusaan waaye ginnaaw tisbaar nga ko def ak ginnaaw timis ak ginnaaw gee moo tax kon diirub nga ko yor moom kese moom daa wuutu yële loolu la sëñ Mat Lamin Jóob Dagana wax ci tontu bi mu tontu sëñ Moor Jooja Faal loolu la ci wax loolu mu am na mbindum sëñ Mat Lamin ci am nañ ko ci jërëjëf ñu ñëw ci wàllu daayira mu ne ndax gënul maanaam ñun ci sunu daayira yi ci raw fii ci dëkk bi suñuy wax ñuy wax tubaab wax français ngir mën a gën a ñi nga xam ne dégguñu wolof ñu mën leen a ñu mën cee jariñu daal ak ci lislaam gi ci yoonu sëriñ bi daal. waaw mais nga ko léegi loolu de moom bu fekkee yéen ñi fi ne ñëpp dégg ngeen tubaab bu fekkee ñi fi ne ñëpp dégg nañ français loola moom lii gën mooy ngeen wax ci te am na ñoo xam ne dégguñu wolof nga xam ne bu ngeen di wax wolof duñ bokk loolu moom ngeen wax français moom moo gën ah loolu la jàpp de ginnaaw yéen ñëpp dégg ngeen ko maanaam tubaab yi dégg nañ ko dégg ngeen ko te tubaab yi am dégguñu wolof te yéen dégg ngeen bu ngeen di wax wolof xam nga du ngeen leen ci boole xam nga wala boog ngeen wut koo xam da koy tënk lu ñu wax bu ñu waxee ab diir am ku ñëw tënk loola ndax ñu bokk ci xam nga ñoom it ñi ngi ñëw bokk ci noonu waaye bu fekkee dañ fi wax loo xam ne kenn duñ xam li ñuy wax xam nga loolu nag mën a dugg sax ci li ñuy wax najwa suñu borom da koy aaye innama najwa ni ko suñu borom waxee wax na ne mina sheytaani ah najwa moom mooy déyante ñett ñu bokk ñu toog ñaar ñi déyante te kee xamul ci la ñuy wax dara loolu lislaam da koy aaye xam nga moo tax kon moom loola moom bu mënee nekk wala bu am ku koy tënk daal loolu moom baax na ci moom waaw ndax xam nga léeg-léeg suñ mbokk yi nekk ci yeneen nationalité moo xam fii ci réew mi wala réew yu bare bari da nga ko fi seetlu am na ñoo xam ne dañuy dugg ba mu yàgg dañuy ñëw ba mu yàgg sax nga gis doo leen gisati ndax yéen li ngeen def xamuñ ci dara boo wuñ leen ci daal man noonu suñu bopp la ñuy waxal waaw moo tax loolu moom lu mat a lijjanti la ci daayira bi fexe ba ñooñu ñu bàyyi leen xel gën leen a maanaam ñu fexe bañ bokk daal ci liggéey bi ak ci mboolem li ñuy jëf lépp waaw loolu mën ci ñàkk moom waaw jërëjëf ñu dem ci wàllu julli kii mu ne soo tëddee nelaw ba fajar nga fàttaliku ne julli woo timis ak gée nee na noo koy fayee. kooku da nga daal jóg rek daal tàmbali julli moom daal la gaaw julli timis teg ci gée
doog a ñëw ci fajar gi noonu ngay def bu soobee la. jërëjëf kii mu ne ci heure d'été comme fii ak ci kanam fii ak xëy na 21 juin bu été bi duggee daanaka diggante timis ak gée gi dañuy écart dafay xaw a bari maanaam masalan dañuy julli timis 21h30 waaye gée gi mën naa jege minuit maanaam day da koy gi mu ne ndax bu ñu jullee timis 1 heure de temps après diggante mën ngaa julli gée ngir bañ a xaar ba minuit quelque ci julli. waaw loolu nag man daa man xëy na waa ji ki koy laaj mën naa am dégg da ko déggoon ci man daana wax lu mel noonu waaye loolu ca réew ma nag la waraabal ndax réew ma moom diggante timis ak gee xam nga ëppul waxtu waaye mel na seen réew yi wuute na loolu moom daaw bi ma ñëwee sedd naa ko am na wuute léegi nag nattukaay yi yow moom gee gi moom nattu ko ci nattukaay yi rek mooy application yi bu mel ne sëñ Hamza ñoom ñi bii mu ñu def nii ifaada nga xam ne tey dana wax waxtu sangam la ñuy julli nattukaay yooyu nag maanaam li tax ñuy wuute mooy ni ñuy sukkandikoo ndax ñoom jant bi lañuy xool waxtu wi muy sox ak waxtu wi muy fenk ci dañuy natt fajar gi ak yooyu moo tax muy wuute waaye koo ci ànd rek am ñoo xam dañuy wax 6 degré am ñoo xam 17 am ñu def nangam 18 waaw léegi loolu nag sukkandikukaay yi moo wuute moo ci wuute waaye xam lu mel ne am na ci ñoo xam dañuy def si Hamza li nattukaay yi li ci ëpp daa gën a jege li sëñ Mbàkke Buso jàngale waaw moo tax loola muy boobu muy beneen rek application beneen boo jëfandikoo baax na léegi nag nii nga wax ni léegi rek maanaam boo gée gi ak fajar gi day dem ba léeg-léeg bu dee jamono yu ñu fi nekkoon daaw day gën a tuuti maanaam mën naa dem ba ñetti waxtu du kopp waaw loolu moo tax ñu bari daa ko laaj waaye nag waxtu moom dee su ko julli te jotul xam nga ngay bàyyi ba mu jot rek nga julli boo fi nelawee itam saa yu yeewoo rek nga jóg julli jërëjëf waaw mu ne waaw kii mu ne bu waxtu julli jotee nee na ndax day gën nga jug rek maanaam yow nga julli yow dong même bu fekkee mbooloo maanaam ci amoo mbooloo si ginnaaw wala nee na ndax li gën même bu fekkee waxtu jot na nga xaar ba mbooloo mu ñëw ngeen julleendoo julli mbooloo wala bu jotee rek yow même bu dee yow dong rek mën ngaa julli daal. waaw mbooloo kay moo gën julli mbooloo moom moo gën julli mbooloo moom moo gën moo ëpp doole moo ëpp solo itam yonente bi wax na ne ëppee na julli kenn ñaar fukki dégg nga daraja ak juróom nangam juróom benn wala juróom ñaar kon julli mbooloo moom boo ko mënee am moo gën julli mbooloo ak julli jàkk nag bokkuñu maanaam jàkk de ca gën waaye julli mbooloo moom boo àndee kenn wala ñaar wala ñett rek ngeen julli def ngeen julli mbooloo ngok jërëjëf waaw ba tey ci julli wala mu jege ko mu ne ni ñu nekkee ci dëkk bi nga xamante ni bërëb yi ngay liggéeyee daanaka mënoo faa julli ba donc doo julli ci waxtu ba tey ci tamit bu dee ci soxna yi nga xam ne ñi muuru fa ñu nekk tamit mënuñu faa muuru mu ne loolu nan la ko lislaam gisee daal. maanaam lépp loo dem ba daal ba xam ne lii mënoo ko moom nga xam maanaam dañ laa gàllankoor ba mënta ne loolu moom da ngay bàyyi ba mën ko rek loolu rek la ndax bu dee fii moom xëy na daaw maa ngi ko doon wax man ma fi ñëw got yu bari boo ko masa buñ ko masa wax ci fiq da nga jàpp ne maanaam loolu gaa yi dañoo bëgg lu yomb waaye fii dafa am lu diine ji tëddee dafa am réalité boo xam ne bokkut ak tey suñu réew yi mooy du fu la neex jullee du waxtu wu ne itam nga mën a julli ndax am na bërëb yoo xam dañuy aaye ku fa julli masalan yooyu nag tey moom da ngay bàyyi bu waxtu jotee saa yu njëkkee mën a julli rek nga julli saa yu njëkkee mën a julli rek nga julli am na nag julli maanaam toog ci oto di julli wala ci avion wala lu mën a doon am na ñu ko def waaye bu dee fiqu Maalik moom daa mel ni maanaam loolu ci naafi la dañ ko gën a maye waaw teewul nag mën a nekk ndax fo borom bi mag yëpp daga nañ ko waaye bu mën nga bàyyi daal saa yu njëkkee jàpp ne rek nga julli nga xam nga yuridullahu bikumul yusra loolu la suñu borom wax maanaam suñu borom lu jàppandi képp la bëgg ci yéen bëggul leen a indil jafe-jafe maa jaala allahu alaykum fi diini min xaraj mi ngoog yaakaar naa loola bu dee soxna itam noonu soxna itam moom muuru gi li fee ñi ngi koy man moom moo gën ndax farata la maanaam muuraayu jigéen loolu farata la ci lislaam mënta ñàkk waaye nag bu demee ba am gàllankoor ndax liggéey bi muy liggéey xëy na ci la dundam aju nga ne bu ko bàyyee mën naa tumuranke ci lu mu lekk mbaa mu naan foofu wala fu mu dëkk boobu na wéy ca liggéey ba
tey jéem a seet pexe moom def rek mbaa xëy na boo musóoroo xam nga lu duñ ko bañ yaakaar naa musóoroo xam nga moom muuru sore wuñ tuuti def pexe yooyu boo fa génnee rek daal di jëlaat sa muuraay dégg nga ba keroog nga am beneen liggéey nag boo mënee am beneen liggéey nag boo xam ne tey da nga fa mën a muuru te kenn du la aaye loolu moom moo gën. jërëjëf kii yi dafa jëm ci divers maanaam génn ci tamit muy ne dafay laaj ne ki nga xamante ni dafa am àndandoo bu bon maanaam dafa mel ni dafa ànd ak rab bu bon mu koy defloo lu bon di ko mel ni lu koy toxloo wala muy mooy yàlla wala xeet yu bon daal mu ne ndax mu ne loolu lan mooy àtteem ci lislaam. waaw rab moom mooy ni wala fi bu ñu ko waxee jinne lañ ci wala seytaane te bu dee jinne mooy jinne ju bon rek jinne joo xam ne gëmul yàlla te jinne yi daanaka seytaane seen cosaan jinne la xam nga jinne nag rasulullahi daa wax ne sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne yajri min ibni aadama majra dami mooy seytaan daa mën a dugg ci sa biir yaram bi di dox ci sa deret ji ni muy dox ci sa biir noonu da ko man waaye loolu nag kim ko man mooy ku gëmul yàlla pas-pas bu dëgër boo ko amee fi ne du am ci yow accès sa xol itam bu dee mi ngi tudd yàlla dara tudd yàlla googu am leer gum ci def leer googu ba tey seytaan ñimewu ko fi ne boo tuddee yàlla day daw moo tax na kooku moom na gën a taqoog mbooloo mi di dégg nga ak ñi nga xam ne ñu baax lañ tey jëf lu baax te ami dog di julli fonk zikri itam moo xam lu dul maaxuus la wala xaside yi wala dara yooyu bu ko defee diir bu néew mën a teqali ko moom buy tëdd itam mu léemu booy dugg ci wanag itam nga jàng ñaan giñ ciy dugg xam nga booy dugg ci wanag loo war a wax a'uuzu billahi a'uuzu bika min al-xubusi wal xabaa'isi ar-rajisi najis ash-shaytaani ar-rajim ndax dañoo xam ne seytaane yi buñ nekkee ci kër bërëb boobu daanaka mooy seen wàccuwaay mooy wanag yi moo tax boo fi dugg da nga war a wax ñaan googu loolu mooy da ngay muslu ci seytaan fi ne lay tekki waaw allahumma inni a'uuzu bika min al-xubusi wal xabaa'isi ar-rajisi najis ash-shaytaani ar-rajim boo génnee itam nga sant yàlla alhamdulillahi alladi adhaba anni al-adha wa afani ñaan yooyu dañ koy woyofal waaye lu am solo la waaw ndax seytaane foofu la lay xaar ci wanag wi xam nga boo ñëwee bu fekkee tudd nga baat yooyu nag muslu nga ci moom du am ci yow accès xam nga waaye boo ko deful dafay ne dale jax-jaxe ak yéen a demee kon buntu yooyu ngay feex ba fatt fi ne tey am na loo xam ne moom lu am solo la mooy yonent bi daa xam ne bu timis jotee maanaam fenêtre bi bul bàyyi porox ndoll ndax porox ndoll yooyu fi ne lay jaar fi ne seytaane boo tëjee bu néeg bi du fi mën a agsi waaye boo ubbee fenêtre bi mu jaar ci loolu moom man dama ci am tajriba boo xam ne maa dem ba gis ne seytaan rek loolu lu wér-wér la boo tëjee moom du ñëw moom waaye boo ubbee maanaam mën naa jaar ci porox ndoll ñëw moo tax yonent bi daa xam ne bu timis jotee da ngeen tëj kii fenêtre kii bu kër gi dégg nga ak yéen a demee bu dee ci mbedd mi itam maanaam ci ruq yu xat yi foofu la ñuy dëkk ñoom jinne yi diggante porte lampe ak kii bi xam boo gisee mag ñi daan nañ ko aaye tey boo fi jaaree man nga fil ak xaleem wala dara moom it mu topp la di la sonn du mel noonu mën a nekk xam nga ñoom yaraakum lu nga ko wax ne min xaysu laa tarawnahum yaraakum huwa wa qabiluhu min xaysu laa tarawnahum maanaam ñoom dañuy gis duñu gis te dañoo bokk dëkk fi ne diggante porte lampe bi ak miir bi rek mën nañ ci def dëkk boo xam ne dana ëpp fii ba Paris fi ne dëkk bu mag ñu def ko xam nga boo fi jaaree nag mën ngaa rajaxe dara loolu dañ ci am ci réew ma ay kii yoo xam ne xëy na du aja net li waaye tajriba te ko wane moo tax nag yooyu ngay moytu rek te gën taxu mbooloo mi te gën a fonk tudd yàlla ak moytu àndandoo yooyu loolu moom njëlbeen ngi da nga ci jihaad ak sa bakkan ndax mën naa metti ci yow xam nga nit ki bëgg ay tux ak yooyu fi ne tey loolu ngir jekkee ki bàyyi ko du ko yomb waaye da ngay ànd ak mbooloo mi te gas sa bakkan di jihaad ak sa bakkan di ko moytu sa kem kattan ba keroog ngay taqale ko moom ndax bu dul loolu mën na la yóbbu fu gën a sori mën na laa dem ba dëkkee sa jëmm fi ne téye sa làmmiñ wi di wax ci saw tur waaw loolu yàlla ci yàlla musal te loolu lu bari la jamono fi ne bari na ñoo xam ni maanaam seytaan moo leen dëkkee yàlla ci yàlla musal ni seytaan di dëkkee ni nag noonu la rasulullah sallallahu alayhi wasallam di dëkkee doomu aadama itam xam nga loolu gaa ñi ñoom nangu nañ seytaan rek waaye suñu ko rasulullah noonu lay defee sëñ Tuubaa noonu lay def mën naa nekk ci sa xol nekk ci sa jëmm mujj di sa làmmiñ la sëñ bi dëkk Ndar lu mu wax nee na bu ma waxandeem bu ma ubbee may làmmiñam waxande laa wuñ tëjee wax waaw bu ma ubbee may làmmiñam bi ngoog lu mel noonu jërëjëf Mbacke kii mu ne nan lañuy nootee sa bakkan ba yenn sikki yi nekk ci yow mën a deñ waaw loolu moom li ñuy wax jihaadu nafsi moom jihaadu nafsi nag
Sëñ Tuubaa daa giñ ci yàlla ne hada la amriyal jihaadul akbaru giñ ci yàlla ne mooy jihaad yi gën a mag mooy da ngay jàmmaarloog bakkan bi ak sa bopp yi nga xam ne neexut yàlla moom nga dogu ci ne lii moom du ma ko def xam nga bakkan moo gën a doy waar fi ne seytaane ne Cheikh Abou Yazid Bustami xam nga daa mas a gis Iblis ne ko doomu aadama yi de man liñ may tooñ xam naa boo liggéey moom moom fayoo ndax nee na lu xew rek man lañ koy jiiñ fekk am na ci loo xam ne xam nga sa bakkan la maanaam Iblis seytaane du insister ci ne faaw nga def mooy yàlla gi bakkan mooy insister moom moo naan la tey jii faaw nga lekk sàngam nga ne duma ko lekk naa tëdd mu continuer ne la faaw nga lekk nga xam ne balaa am jàmm moom da nga jóg dem wuti xewal googu lekk wala mun la faaw nga seetaan nangam ngay bañ lu mu naan la faaw nga seetaan ko faaw nga xool li nangam bala mu la bàyyi da nga ko réussi maanaam seytaane moom yittee mooy nanga mooy yàlla boo deful lii bu la def loolu yi boo lankee mu def loolu leneen waaye bakkan nag moom mooy insisté ci ne faaw nga def lii bakkan boobu nag da ngay jihaad ak moom jihaad bi nag la ci jiitu mooy sëñ bu mag bi dafa wax ne da nga koy sëf lu ko ëpp doole ci jaamu yàlla da nga am dog yoo xam ni lu bakkan bi tayel lu mu wane ak tayel itam faw di nga ko jàng waaw maanaam bakkan mën ngaa jóge ci liggéey mën la tey dangaa liggéeyoon ba sonn sëñ bi lii yàlla tegu la ko tëdd nga nelaw nga ne naa tëdd nelaw boobu nag da ngay bañ nag ne ko nag yàlla ma ko teg nag te lii maa ko jël sa bopp gàlloo ko nisir ko moo tax faw ma jàng ko fi ne boo tàmbalee jàng mu ne la sëñ bi maanaam guddi na te suba da nga war a xëyaat léegi nag gaawal ko jàngal mu gaaw mu la faw lay dugg yow wala mun la jàngal genn wàll gi bàyyi ci des ba ëllëg yooyu nag foofu nag la jihaad ji ne maanaam jaamu yàlla yooyu bu yàggee mooy tax bakkan bi nooy nem mooy mujj itam bakkan bi day mujj bëggug yàlla moo di bëggam nga xam ne dootu doyal ci yàlla lépp lu yàlla bëgg rek loola moo koy neex lu dul yàlla da koy soof waaye fii muy nooy moom faaw nga jànkoonteeg moom bu wér a wér waaw ne da ngay dem ba fajar jot nga bëgg a jóg julli mu ne laa sëñ bi dangaa war a liggéey ci kanam léegi nag boo teeree jóg temps bi day gën a léegi tëddal tuuti rek boo saa yoo jógee jóg mën a dem liggéey waale nga xam ne bëgg na laa xañ fajar te fajar yonente bi nee na ñaar rakkaay yi ngay julli ci fajar googu noonu moo gën adduna ak li ci biiram waaw mboolem li ci adduna bu ñu la ko dajaloon jox la ko ñaar rakkaay yooyu la nga ci amee moo ko ëpp solo moo ko ëpp doole fuuf moo ko ëpp xam nga loolu nan la ko xañ te fajar la ñuy séddale wërsëg yi fi ne bu ñuy séddale malayka yi séddale ci bis bi noonu la yonente bi wax ci xadis maanaam waxtu wala ñuy jug di xool buñ la fekkee ngay nelaw dañ naan sa waaye naan ko bàyyi ba del siwaat ba xam xëy xam nga bis ba moo tax nga xëy lijjanti yi ngi lijjanti yëpp te ci doon laaj bi sax mooy laaj bi moo doon laaj bi waaw mu ne nit ki na lay nootee bakkan waaw bakkan moom noonu nga ko jànkonte rek bakkan moom du nooy du dee itam day dem ba giim na ba dootu dégg ab yëngoom waaye njëlbeen gi lépp loo def ma nga ca te dana ca wut dara dana fexe ba ngistal tabbi ci wala yun demee ba tax bakkan waaye nag boo góorgóorloo fi ne tey boo amoon dog bu sax rek ay at yu néew rek wala maanaam mi ngi aj sa dox nam doxe rek fi ne da ngay jëkkee ki bakkan bi day giim dootu dégg ab yëngoom lépp looy defati yàllaay tax doo ko bàyyi xel sax dootu day mel nekku fi waaye nag waxtu wu ne mën na del si waat nag bakkan moom loola tax mu jafe xam nga sëñ Tuubaa mu baax mi ba nim dikkee njaareem sëñ Basiru nee na bis dañ ko defal njar moo xam ne junjeer la def ci suukar seral ko boole ci indil ko dañ ko indee mu guux ci benn guux daal di teg nangu ci naanaat te suba sa nee na ñu defaraat njar mi indil ko mu ne leen nag maanaam nañ ci dolli ndox mu jël ñu dolli ci ndox ba nga xam ne kenn xamatul lu muy nuru mu ne leen bakkan bii lay bañ a tàmmal loo xam ne ëllëg du ko mën a teem te boobu kat dem na ci géej gi ba del si ba ñëw dem te teewul ma ngi bàyyi xel bakkan bi moo tax bakkan moom kenn du ko wóolu da ngay amul dog maanaam ñett kon ma daanal ci loolu ma ñett moo koy tax a nooy da nga koy sëf lu ko ëpp doole ci jaamu yàlla ba noppi nag waaw di sukkandikoo suñu borom itam tabaaraka wa taala dégg nga am na ñetteel bu ñu wax sëñ Mat Lamin ngay jëm mooy waxam ji moom moomu ko te fàttaliku waaye xëy na dana ñëw sëñ Mat Lamin da wax ne li tax a àgg ñett la mooy yenu la nga àttan tey doxee na nga mane tey sukkandikoo suñu borom tabaaraka wa taala maanaam bul jël lu ëpp jëlal dog boo xam ne yem na ci yow dégg nga bu doxee na nga mane mooy tey bul jëkkee rek gis keneen nga ne kee moom naa ko copier déedéet yow nekkal sa bopp rek
dégg nga ndax nit ñi bokkuñu xam nga dégg nga te sukkandikoo suñu borom nag waaw mi ngoog waaw xiif moom bokk na ci li nga xam ne tey Sëñ Tuubaa nee na mooy kaso nag bi nga ko mën a tëj moom bakkan moom li tax mu nooy dëgg-dëgg mooy di ko xiifal mooy di néewal ak lekk te loolu moom daa baax sax ci wér-gu-yaram xam nga di néewal sag lekk al juuxul wasat nag xiif bu dëgg doomu xam boo tiibee ndab li moom du bëgg a bàyyi waaye yaa naa ko nag boo amee ab diir nga ne ko nag nan yem foofu mi nga rawatina murit moom noonu la daa doxee xam nga murit moom ak lekkam du bari waaw njas nee ma gaañ ñi dañ koy tooñ ne ko sañu ama nee na maanaam malayka yi waaye loolu Sëñ Tuubaa ko wax xam nga wa axbaru anna malaikal jalil tabki alal muridi in kaana akul maanaam Sëñ Tuubaa nee na malayka yi buñ gisee murit boo xam day xewul lu bari nii maanaam dañuy jooy di jooy ngir yërëm ko ndax xam na dañu xam ne kii du gaaw a am li muy sakku ngok jërëjëf waaw loolu moom sëñ Mamour dégg na ko ñu wéyee la rek incha allah waaye kii mu ne ndax nit ki saa bu defee lu bon lu maanaam defee lu sunu borom tere ndax nee na seytaane ko def loo waaw loolu moom dugg na ci laaj be moom seytaane léeg-léeg mu def loola waaye ni ngay xàmmee li la seytaane digal mooy seytaan du insister moom dalay wax ne tey maanaam waxal lu amut soo ne du ma wax lu amut mu ne la dégg nga ngistalal boo ne ngistalu mag mu ne la nawal jëf ji yu deme noonu la maanaam da lay digal lii boo noppee loolu mooy xutuwaatu seytaan laa tattabiu xutuwaati seytaan maanaam moom lu bon lay digle moom du digle lu baax bakkan nag moom mën na laa digal loo xam lu baax lay doon mooy yii dagan nii waaye dala cay xaabaabab loo wala mu loo xam daa dëppoog moom ci bànneexam lu mu bëgg rek daanaka ci la lay suub te bakkan moom day insister moom faaw duñ ko def lii moom waaw noonu loolu la ñu wute jërëjëf kii mu ne jullit bi nga xamante ne dafa nekk ci ay jafe-jafe nee na ci lan la mën a sukkandikoo ngir muñ jafe-jafe yooyu kooku ci yàlla rek lay sukkandiku yàlla rek yàlla moom mooy xaritu ab murit maanaam murit dëgg-dëgg day jàpp yàlla xaritoo ko def ko maanaam koo xam ne tey lépp lu ko jaaxal rek mu dellu ci moom waaw maanaam suñ borom moom mooy ki nga xam ne moo mat a jàpp ndax moo la gën a yërëm sa ndey fi ne ni mu la yërëmee fi ne moo raw ni la sa ndey ji yërëmee xam nga jooju yërmande sëñ bi tekku loolu yonente bi moo ko wax lallahu arhamu bi ibadihi min al mar'ati bi waladiha dégg nga maanaam yàlla li ngay njëkk a xam mooy benn da la bëgg maanaam bu la bëggoon doo feeñ ci jëmm ci dund gi nii maanaam xéwal gi njëkk ci doomu aadama mooy feeñ gi nga feeñ ci dund gi di doomu aadama ñaareel bi mooy ba nga juddoo ba léegi nag mi ngi lay defal xéwal fi ne nooyi gi ngay nooyu xéwal gu rëy rëy la bët yi ngay xool nii dara gënu koy xéwal gis gi nga gis noonu dégg nga am gi nga am ak maanaam ak njaboot gu baax ngay ànd ak ñoom am bërëb boo dëkk yooyu yëpp ay xéwal la sëñ bi guddi jot rek nga mën a tëdd nelaw loolu sëñ bi da mooy xéwal gi gën a rëy am na ñoo xam ne mënuñoo nelaw xam nga doom bu ne mën nañ ko naan te duñ nelaw am ñoo xam ne tey bala ñoo tuur ndox dañoo dem hôpital xam nga ñu defal leen ñu tuur ndox maanaam xéwal yi nga am yow maanaam daa ëpp lii ngay jàmbat moo tax yow da ngay muñee lii la suñu borom def te xam ne lii maanaam suñu borom ñëpp lay nattu xam nga wax na ne xasiba nnaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum laa yuftanuun maanaam doo ñëw rek ne gëm naa suñu borom bàyyi la noonu déet faaw mu nattu la waaw nattu yi mën naa doon lu ne mën naa doon sax nit ñi ci boom mu def ci seen xel maanaam ñu ñaaw ci yow njort wala ñu lay waxal ay wax loolu nag lam ciy xool mooy jaal naa baadakum li baadin fitna atasbiruun day xool ba xam da nga muñ boo fi nekkee toppante nit ñi ak ku la wax nga wax ko yàlla da lay bàyyi ak ñoom Sëñ Tuubaa mu baax ma dalaa wax ne dama mos ñu tooñ ma muñ ñu fay ma fayul ma moo tax ab jullit moom du ñàkk yaakaar mukk dafa am sëñ Mbay Jaxate bayit yu am solo yoo xam ne dama xamul fu ma ko amatee waaye yooye moom dana baax ci waaw man ngaa àggale bu ko defee xëy na ko si jërëjëf kii mu ne nan la ñuy doxee ci sellal sa xol ba di ko
ba di ko xiirloo ci jaamu yàlla ci waxtu wu ne waaw nan lañuy doxee ci sellal sa xol ba di ko xiirloo ci jaamu yàlla ci waxtu wu ne. waaw sellal sa xol ngir waxtu wu ne nga mën a nekk ci bëggug suñu borom tabaaraka wa taala loolu daa aaje li ñuy wax tërbiya ruuxiya mooy tazkiya lañ koy wax ci la ko alxuraan tudde loolu nag lim laaj mooy nga jëkke tuub jéggalu suñu borom tabaaraka wa taala te tuub googu nga am ci dog bu sax dégg nga loolu mën nga ko amee ci xasida yi wala boog ci astaghfirullah alazim wala sayyidul istighfar sax allahumma anta rabbi la ilaha illa anta xalaqtani wa ana abduk wala xeet istighfar boo man rek astaghfirullah bihi bi bu am solo la ci wàllu istighfar am na ci mag ñu daa wax ne iblis sax bu ko jàngoon moom suñu borom mën na koo jégal iblis du ko jàng xam nga ndax moom ëppale na ba moom loolu moo tax kon faaw nga am dog ci jéggalu yàlla ñaareel bi tam faaw nga am dog ci salaatu al nabi bu fekkee da nga bëgg xol bi leer xam nga istighfar mooy raxas mboolem sikki yeeg tilim yi salaatu al nabi nag mooy leer gii leeral xol bi nag laa ilaha illallah nag mooy duy moom day duy laa ilaha illallah wala allah wala yu demoon loolu moom mënta ñàkk moo tax am loolu nag yëpp daje na ci wirdul maaxuus daje na itam ci xasida yi moo tax kon amub dog ci tudd yàlla mënta ñàkk te jihaad ak sa bakkan waxtu wu ne te di moytu lépp loo xam ni lu yàlla aaya la nga di ca moytu sa kem kattan lépp lu mu digle nga di ko def sa kem kattan loolu boo ci saxee diir bu néew rek loolu nag la ci gën a gaaw mooy wutub sëriñ nag wutub sëriñ loolu moom moo ci gën a gaaw doon na sëriñ moom yombatul ci jamono ji waaye da ngay seetantal ba gis ku la doy bu wér-wér rek nga ànd ak moom loolu xëy na boo ànd ak moom dog yam lay jox dana ko jëlee ci Sëriñ Tuubaa te loolu moo gën a gaaw nag ci raxas xol ak defar ko ak yi ñu demee. jërëjëf xam naa de ndax dafa mel ni ci am na ay questions yoo xam te yi dañu day jóge ci internet bi te xam naa ni xëy na ñu koy suivre en direct la yu mel noonu xam naa ni xaw nañoo bari ñu ciy jéegalu nag dinañ jéem a kii nag waaye ngir bañ a guddee ndax comme salle bi faaw ñu ciy fi daal waaw ñu wéyalaat tuuti ci question yi rek xam naa lii dafa jëm ci wàllu xaside yi mu ne nan la ñu war a wormaalee xaside yi nee na nan ak aussi nan la ñuy def ba mën a jariñu dëgg-dëgg ci xaside yi nan lañ koy wormaale ak nan lañ mën a def ngir jariñu ci. waaw xaside yi moom da am ne tegg ni ñu koy jàngee tegg ni nag da ci njëkk mooy nga laab te bërëb bi nga toogit laab nga toog benn bërëb boo ko mënee jublu penku te itam teewlu itam ànd ak teewlu bañ a nekk di diglu dara wala leneen ci diir bi nga koy jàng boo mënee njëlbeen gi nga njëkk a teewlu sëriñ bi sa ko istimdaat ci moom mooy tëbb ci moom loolu dana la dimbali ci seytaane ak xalaat yu doy waar yi du ko rotul sa xel loolu ni ñu koy defee ci wirdul maaxuus noonu la ñu koy defee ci xasida yi boo defee loolu na nga tàmbali jàng te jàng gi boo xamee li maanaam yi wax baax na boo ko xamul te nga aj sa xel ci Sëñ Tuubaa rek bañ koo génn loolu nag day aaje kon nga wut dog bu limité xam nga boo bëggee waxtu na ngay jàng loolu doo ko mën mooy tax ngay ànd nga di ko booleeg xewlu yeeg naan ak kafeeg lu ne nga bëgg ko booleeg moom te xam nga loolu ant ak xasida moom tudd yàlla nag ki koy def mi ngi jataay ak suñu borom ana jëli su man dakkarani maanaam boo tàmbalee rek suñu borom mi ngi ñëw di teewlu ànd ak yow jataay bi loolu nag suñu borom du fi ñëw ba noppi nag ngay jël kaasu café di kii ak di wax yeneen xam nga loolu duy teggin xam nga waaw kenn ku ne ci noonu ñi fi ne tey boo doon nekk ci bërëb ba mu yàgg Sëñ Tuubaa mu baax mi ñëw ci yow xam nga doo ko fi bàyyi di wax ak ay gone yeeg ku ne nga foog moom loolu day xam ne yow yitteelu ko xam nga yàlla ci yàlla te suñu borom moom boo tàmbalee ana maahu ida dakkarani loolu xadis bu wér la mi ngi ci Buxaari mi nga ko waaw xam naa defe naa dernier question ci wàllu xasida yi waaw ki mu ne murit bi nan lay mën a def ba mu am di mu xasida bu muy matal bés bu nekk. nan lay def. waaw mu ne murit nan lay def. ba mën a am li mu xasida bu muy matal bés bu nekk. loolu kay amutu yoon moom da ngay daa tàmbali tey jii rek wut dog boo xam ne da ngay doog ci ne bis set ma jàng ko ne moom bis set nuuru bii moom danaa ko jàng bis bu set. jàng ko tey jii bu suba boo wàccee loo sonn itam nga toog jàng koom. dégg nga ginnaaw boo jullee say farata ba noppi bu ginnaaw suba it noonu loo sonn ak réunion yeeg day rebe lu mu xat-xati teewul nga jàng ko maanaam bi seet da ngay feex ba jàng ko ndax xam nga dog yu mel noonu sax ki moo ci am solo
fi ne tey lim bari mën ngaa jàng noonu lu bari xam nga waaye li ëpp solo mooy nga saxal dara dinaa koy misaal lu bari ci siwoom ndox bu rëy boo ko tuuroon fii du def jeexit xam nga ci peron bi waaye boo ko bàyyoon muy toq bu yàggee rek nga gis mu am jeexit leeru xasida yi itam noonu la bu yàggee boo ko yàggee jàng day leer gi day sax ci sa xol te jëmmi xasida yi nga xam ne tey mbindeefum suñu borom la mu suñu borom sàkk boo ko Sëñ Tuubaa waxee ndax kaddu yi ni ngeen ko xamee rek loolu lu leer la ci sariya mooy kaddu goo wax rek am na baat am na jëmm joo sàkk kaddu yëpp ay jëmm la xam nga wa wajadu maa amilu xaadiran yow man xëyam da ngay fekk jëf yooyu yëpp teew ci sa kanam ilayhi yasaadul kalimu tayibu wax boo ko wax xam nga day yéeg gis nga boo waxee ab safaat lu dëgg xam nga day yéeg ba aras mu leen ana kisbatu fulaan man la diw sàngam wax te lim la te du lu wér nga xam ne mu amee jëmm ju ñaaw kaddu googu nag xam nga nit yàlla yi moom la ñuy gis léeg-léeg booy wax ak ñoom ci la ñu xamee li nga wax dëgg la wala dëgg ndax dañu am jëmm yu rafet am jëmm yu ñaaw a ñaaw boo gisee yonte bi wax ne am na kaddu yoo xam ne boo ko waxee te wérut maanaam malaayka mi la doon bind sa jëf yi dana daw 2 mètre ngir xeeñaayu di génn sa gémmiñ loolu nag day xeet day nit yàlla day kii léegi nag moo tax Sëñ Tuubaa ba mu waxee xasida gi jëmmi leer la joo xam ni wajaal fuyuuda kalkali muniira quluuba xisbika déedéet am na fenn wax ne bi kutubin laysa tarim anwaaruha maanaam laysa tarim anwaaruha aw déet wajaal tawaalif yi anwaaran moo gën a firnde li ñuy wax ni maanaam jëmmi leer la anwaaran tanuur saatiatan bi xurmati nuuri léegi nag jëmmi leer yooyu nag jëmm jooju nga xasida gi nag boo taxoog moom it day mujj dëkk ak yow sax fi sa xol waaw loolu lu am la xam nañ ci ay mbir yoo xam ne xëy na du su ko mën a wax mi nga ko waaw foofu la yem laaj yi wala tamit des na ñu ñëwal ci ñetti question kii ñi mënta kenn ngeen jéggal ñu nag xam naa ni wala bu noppee ñu jàllale ko sëriñ bi rek bu tontoo rek ñu yónnee ko borom laaj yi insha allahu rabbi waaw kii nee na dafa jékki-jékki rek mënatut a julli fajar te mu xam ni lu war la nee na loolu loo ko ci baaxee ngir mu mën di yeewu loolu de mooy nag mooy li ñu wax léegi rek nga jànkoonteeg bakkan bi rek bakkan bi moom du bëgg ngay jug ndax da day wax ay lay yu bare bari ak ay ngant da ngaa war a liggéeyee temps bi kii yu teg tey da nga fay yentu nangam ak nangam biig da ngaa guddee tëdd lu ne da day wax yàlla tegut kenn lu mënut yàlla moom buur bu baax la bu bari yërmande lu ne da lay indil yooyu yëpp nag da ngay fexe ba juyoog moom xam nga waaw ndax julli fajar daa am solo fi ne julli fajar moom sëñ bi daa am solo lool fi ne rasulullah sallallahu alayhi wa sallam àgg na ci wax ne bi mu demee rañaan ca kaw bi mu demee ca asamaan sa rañaan xam nga visité na àjjana visité sawara waaye dañ ko wan jëmm joo xam ni ay jëmm yoo xam dañoo toog fi ñu toog ni ponkalam montagne moo ñëw dal seen bopp bi ñu yuuxoo bopp bi tasaaroo dara di jaar fee dégg nga yax yi jaar fee lu ne jaar fee ba mu tasaaroo waa ji yuuxu ba fa baatam yem ñu dajale waat jëmm ji ba mel na meloon montagne bi yéegaat ñëwaat ne ko tëdd dóoraat maanaam bu tasaaroo bu bopp bi tasaaroo lu ne jaar fee mu yuuxoo ba nee na montagne bi nee na ñu defaraat bopp bi ba mel na meloon montagne bi yéegati ñëwaat dellusiwaat nga xam loolu da ko toppoo yonte bi laaj kii gum doon mu ne kii de moom da dawul julli fajar ba tax nag daa mat di wut da ngay wut ab kii luñ ko waxati réveil ngay wut te bu sonee nga bañ ko fay xam nga loolu xam am na ñoo xam ne dañ def réveil waaye bu sonee ñu fay ko ñu koy bañ a fay ak yeneen demee ak loolu rek la wala boog nga wax bu fekkee ne tey dangaa nekk ak tey sa soxna wala sa borom kër xëy na am na ci koo xam ne muy gën a mën a teel yow boo ko waxee mu yeela am na ñoo xam ne tey bu ñuy nelaw fi bërëb bu lépp fayee lamp bu lëndëm kër yi si moom duñ yeewu loolu jar na sax nga fay nga taal ak lamp su tuuti nga xam ne tey dana tax nga gën a gaaw a mën a yeewu da jar nay pexe daal loo man boo demee nag ba mënoo ci dara nag moom lépp loo mënul moom suñu borom mën na la ko jégal waaye da ngay jéem sa kem kattan waaw léegi jar na boo jullee rek gaaw tëddaat sax bàyyee saa yoo jugaatee nag ginnaaw ba nga def say wér dëgg yëf def pexe daal nga xam ne bakkan bi da nga koy xamal ne ko fii ni moom tey du ma yàgg damay jul rek gaaw tëddaat bu soobee la xëy na boo ko waxee loolu
jërëjëf xam naa xëy na ñaar kii mu ne dafa nekkoon ak soxnaam ci dëkk bi yàlla dogal ñu tàggalikoo nee na bi ñu tàggalikoo ndekete soxna si jëlee na ci lor maanaam ñu ëmb na ngir ñu ko xamul nee na mu bëggoon xam nan lay mën a def ba tudd doom ji ndax soxna si nekkatuñu te soxna si xamul maanaam soxna si waxu ko fu mu nekk nee na léeg-léeg nag ñu déggante waaye maanaam waaw nee na comme dafa nekkoon na soxna si ñu tàggalikoo bi ñu tàggalikoo nag ndekete soxna si jëlee na ci lor léegi nag mu ne nan la mën a def ba tudd doom ji moom waa ji mooy laaj te xamul fu soxna si ne te xamul fu soxna si ne te soxna si nangu ko koo wax soxna si ab jullit la waaw ab jullit la léegi kon soxna si na fexe ba tudd doom ji rek moom fa mu ne na ko wax ne ko na ko tudd bu fekkee ne nangu na ko moo ne ko diw sàngam nangam laa ko bëgg a tudde ginnaaw gisu ko te xamul fu mu ne loolu rek moo ci tane mais soxna si moom na fexe moom doom moom xam nga faaw nga tudd ko soxna si na fexe ba mu tudd ko rek te tudd ko ci anam gi jullit ñuy tudde seeni doom jërëjëf waaye kii de xam naa léegi ndax nee na dafa bëggoon a yeesal wér dem xam naa ci internet bi ndax nee na ci yow la ko jëlee woon xam naa kii yónnee question bi xam naa ñu jéem ci jot yaakaar naa dernière question bi de kii de nee na lan lañu wax ci xam nga fii ci dëkk bi maanaam julli àjjuma souvent daf ci am ci jàkk yoo xamante ne dañ koy teel a def ngir xëy na mën a permettre ñiy liggéey yi mën a comme si 14 heures 2 heures la yi tàmbali ñoom nag dañuy anticiper julli àjjuma ji teel koo def waaw bu ko defee mën a nit ñi dem liggéey waaw mu ne loolu lu ciy lislaam waaw loolu moom Cheikh al Qaradawi yaakaar naa moo ko iftaa woon ci majlisul iftaa al Europe yaakaar naa ñoom la ko iftaa woon mooy maanaam ñu midi rek ñu mën a julli ajuma def julli ku njëkk bu ñu noppee ñeneen julliwaat ñaari julli lay doon di cëpp jàkk yi loolu nag suñ ngir mi nanguwuñ ko ndax ñun ci ngirum Maalik dañoo jàpp ne julli bala nga ko def waxtu wi daa jot inna salaata kaanat ala al muminina kitaaban mawquuta waaye Cheikh al Qaradawi itam at yi may ñëw fii seetlu naa ne maanaam ku jàmbar la ci ndax moom dafay ñëw xam nga borom xam yi nekk fële te ñëwuñu fii duñu xam réalité bi nekk fii moo tax ginnaaw am na ku ko wax te teg na ko ci ay tegtal boo àndeek moom boo ko defee la nga def baax na lislaam noonu lay doxee lépp lu waay def te def ko teg ko ci tegtal boo xam ne dellu na ci alxuraan ak sunna Yonent bi ak ci nattukaayu jullit ñi la nga def baax na léegi nag boo bëggee nag def li gën a wér nag te ànd ak nun ñi ngir min ne man ngaa bokk ci julli ñaareel gi loolu moom mu gën a wóor ndax ñaari julli la ñu def mi ngoog waaw léegi nag bu dee foofu lee ma dellu si ci daa jeex daa des waaw benn kii de mu ne ki nga xamante ni daa Mohamed Fall mu ne ki nga xamante ni daa signé monogamie maanaam daa signé ci dëkk bi ne moom benn soxna lay am nee na ndax moom ca Sénégal ndax mën na koo respecté loolu wala mën naa jël du ko da koo signé fii nii ci dëkk bi la signé monogamie ne benn soxna lay am waaw mu ne ndax loolu mën na da koy respecté Sénégal wala bu ko neexee moom xam nga ab jullit nag warta signé yu mel noonu ndax ginnaaw lii moom buntu la boo xam ne suñu borom ubbi na ko rek yow bu ko jéem a tëj li feeg mënoo ko daal yemal ci benn li feeg ci benn nga mën a yem ci waaye bul nekk di signé ay mbir boo xasee ba signé mbir nag al muslimuna ala shurutihim la ñu wax maanaam boo xasee signé mbir nag mbir ma dalay engagé xam nga mooy dangaa dogu ci ne lii moom nii laa koy defee loolu nag boo ca génnee moom génn nga ci loo xam ne yaa ko façon moo tax lu mel noonu bul ko signé moo gën boo ko xasee ba signé nag nga wéy ci nag ndax yaa ko dogal ci sa bopp dégg nga ne nii lay def bind ko al muslimuna ala shurutihim noonu ñu ko bu dee nag li ma doon jeexale mooy ki nga doon wax ne dafa nekk ci jafe-jafe bismillah ñu teewlu loolu seetlu naa ne ñi nekk ci bërëb yi loolu da leen di dal ndax fii nii xëy na boo demee ci réew ma sax gone yëpp dañoo bëgg a màbbi ñëw fii waaye fii itam dund gi léeg-léeg mu ñagas ci ay nit ndax nit ñi dund ni nga xam ne da ngay wéet ci bërëb daanaka boo bokkul ci daayira bi wala nga ànd ak mbooloo moo xam da ngeen di mën di wéet lante rek maanaam wéet mën na laa jàpp te boo wéetee rawatina nga dolli ci am ay jafe-jafe maanaam loolu mën naa sax yàq sa dund loolu nag li ci mata kii mooy ab jullit moom waxtu wane day wétali ko yàlla maa ngi nettali sëñ Fallu mi sama baay bu baax boo xam ne li ma mujj a dénk li ma mujj a dégg ci moom bokk li ma mujj a dégg ci moom mooy dama wax ne maanaam adduna boo fi nekkee da ngay wétali ko yàlla
ndax nee na képp koo wétali ko ku may yàlla bis dana ñëw doo xam ci moom dara wala moom du xam ci yow dara moo tax ne da ngay wétali ko yàlla yàlla nag moom mooy ki nga xam ne tey du la bàyyi mukk du la bàyyi mukk moom boo ko soree itam mi ngi lay xaar loolu la waxoon Seydina Daawuda ne ko law yaalamul mudbiruuna anni kayfa intidaari lahum maanaam ñi ma woon ginnaaw bu ñu xamoon xaar gi ma leen di xaar maanaam la maatu shawqan ilayya maanaam dañ am kersa ba faatu ngir cofeel gi ma am ci ñoom ndax yàlla maanaam yitteem mooy dimbali la yow sëñ bi jaxat nag da ci defoon kii yoo xam ne moom lay daanale dafa wax xasida goo xam ni moom saa yoo demee ba nar a jaaxle wala nar a jàq wala nar a def lu dul noona boo fàttali ko waxi sëñ bi jaxat jooju mën na la delloo si mooy li mu wax ne bul naagu ngir yàlla du jeex waaw yiwam wa muy joxeet du jeex bu lëf waral sa xol bi jeex seenul lu dul xaaj ak a jeex maanaam amal yaakaar daal xam ne ëllëg moom lu ëpp solo lii lépp mën naa jeex nga dem ci leneen waaw buntam bi ñëpp xaj na ci yëfam yi ñëpp xaj na ci nguuram gi ñëpp xaj na ci ca yàlla ji wax ak a weex koo mas a dégg moo ko fal koo mas a seeru moo ko fal te mën na laa yëkkati fal te may la xel mu dal rateex ñaanal mu xëy rekk ne neex ca la neex a neex a neex jox la ba sab xol neex a neex mu teg la fis mbërëb su féex yàlla du jaawale du juum te moo di buur it di borom loo gis du kenn ndare moom lépp lu am rek moo ko def ku mu yafal nga regg géex yafal na ñii yooyal na ñii jàpp na ñii wàcc na ñii yàlla na nu ñii ak ñee di ñee nuy am lu dul xaaj ak a jeex ndax am na fenn fu wax ne maanaam sab sangal lay defal lu ne moo lay defit lépp lu ne maanaam yàlla moo ko sañ ci yow xam nga moo la moom sàkk la xéwal yi nga am ak lépp moo la ko defal waaye sañ na itam xëy suba nattu la xam nga waaw sab sangal lay defal lu ne moo lay defit lépp lu ne moo sañ ci yow lépp lu ne moo lay bégal di la mbugal bu lay bégal dalal di bég bu lay mbugal muñal ko nag bag mbugalam yegg nga jub te xam ne moo la ko sañal loolu mooy ubudiyya loolu ak jaam noonu lay doxee noonu xam nga ab jaam daa jaxali wax moo tax nun waaw dañuy wéeru ci yàlla daal amuñu keneen ku may moom bu bëggoon a daw itam amul feneen fu mën a jëm xam nga fu may fi moom te Sëñ Tuubaa waxoon na ne suñu yitte jëpp mooy amanteeg yàlla moo tax bul maanaam yàlla moom bu la ñëpp bàyyee itam moom du la bàyyi nit ñi moom am na nu ñuy demee mën nañoo xëy suba maanaam mere la xam nga yàlla nag du la mere mukk du la bàyyi mukk xam nga Seydina Moussa alayhi salaam mbokk moom mel na ne noonu guddal waaye ma jeexale foofu Qaaruuna xëy nett naa ko ba tey sax xam nga Seydina Moussa Qaaruuna doon yàq deram di maanaam Qaaruuna dañ ko bari alal suñu borom jay ko mu bew benn bis nag mu gis daraja ji Seydina Moussa am ci biir nit ñi mu wut soxna fay ko ngir mu tuumaal Haaruna déet Seydina Moussa alayhi salaam Qaaruuna moo defoon loolu Haaruna mooy mbokkum Seydina Moussa moom la bokkal mooy rakkam wala magam léegi nag soxna si ñëw nag fekk dégg nga Seydina Moussa fi muy waare mu ne de waaw mbooloo mi léegi gis ngeen ëmb bi ma yor de gis ngeen maanaam Moussa moom yi waxtaan foofu moom ma ko teg gars yëpp dal seen gémmiñ la Moussa si nu mu ko mën a defee Seydina Moussa xam nga daal di mer ñaan suñu borom maanaam xamal ko ne ko Qaaruuna la mu wax ndaw si tiit daal ne ko Qaaruuna moo ma fay Seydina Moussa nag suñu borom xamal ko ne ko léegi Qaaruuna loo ci bëgg rek may naa la ko tey ji suuf si loo ko ci digal mu def ko mu ne mbooloo mi kaay nu dem ba mu àgg kër Qaaruuna mu ne suuf si jëlal Qaaruuna dugal ko ci sa biir mook alalam jëpp moom Qaaruuna maanaam Qaaruuna day dugg ci suuf di ko sarxu nag Moussa dimbali ma jéggal ma ngir yàlla maa ngi jégalu nangam sama doomi baay wax a wax Moussa naa suuf si jël ko mu jël ba mujj kenn gisul lu bokk ci moom mu ne mentañ ci biir suuf si suñu borom nag dégg naa daa wax ak Seydina Moussa ne ko yow day wuute nan ndax woon na la juróom-ñaar fukki yoon te jéggaloo ko man de benn yoon rek bu ma ko woon ma jéggal ko ma xettali ko ne ko nag xanaa xamu maanaam ba mu dalee dund ba léegi lii mu am lépp maa ko jox di man yàlla te man dama daa mooy moo tax yàlla du bokkut ak nit ñi xam nga ni bokkut ak nit ñi waaw moo tax yàlla ku bari yërmande la kataba ala nafsihi rahmata waaw moo tax kon maanaam ñàkk yaakaar daal bu ko def mukk te sukkandikoo ci yàlla ab jullit
loolu mooy capitalam bi gën a rëy mooy ngëm gim ngëm yàlla xam ne lépp ci loxol yàlla la ne te waxtu ne mën naa soppi sa mbir te moo la jubloo nattu ngir xool ba xam maanaam noo koy dunde boo muñee muñ gu rafet mu soppi lépp waaw loolu la Sëñ Tuubaa mu baax ma daa wax Sëñ Tuubaa moom mooy koo xam ne tey moom lañ gën a tooñ ci kaw suuf xam nga maanaam Sëñ Tuubaa fanweeri at ak ñett ci dundam tubaab yee ko yor maanaam dëkk ba mësta dëkk ci këru bawum wala bërëbu bawum maanaam fu ci ne dañ ko fa yóbbu te teewul gis nga mu jéggal leen jéggal gu rafet ndax gisut ne tubaab yee ñoo koy nattu daa gis ne yàlla moo ko bëgg a nattu alimatil aadaau anni indaka laa indahum busharatan li jundika waaw moo tax kon ndax gis nga dëkkam yi mu sàncoon sax Touba sax xam nga dañoo interdit woon ku fa dëkk fi ne tey Touba demoon na ba Gent daanaka sëñ Moussa Ka xam nga wax na ne taalub sëriñ bu mag bi fay fi Touba ak Mbakke ci tey ka wuuteeg booba te loolu lépp xam nga da ko muñ gu rafet xam nga kenn gisu ko muy jàmbat mësta jàpp itam ne tubaab yi ñoo ko teg lenn wala lenn xarurul wara xarra nasara la da wax maanaam seetaane moo leen wor gëmloo leen ay mbir yoo xam ne amut ñu def lañ def waaye afawtu li wajhillahi ma safwi kalkali moo tax Sëñ Tuubaa comme sa sëriñ moom maanaam waroo jaaxle daal waroo ñàkk yaakaar waaw ndax nun fii dañoo taxut a jóg fii kër la goo xam ne tey dañ fi jaar escale lañ fi def rek fan suñu kër dëgg-dëgg Sëñ Tuubaa nee na mooy fa la ñu jëm fii bitim réew la ko tudde woon adduna sii nii bitim réew la ko tudde woon moom Sëñ Tuubaa réew moom mooy fan jëm fa sun borom tabaaraka wa taala wa anna ila rabbika al muntaha ila rabbika ar rujaa lim ko ci beneen ay kon julli bi loolu la yaakaar loolu lay kii te jege mbooloo mi di waxtaan ak ñoom am ay xarit yu baax loolu dana la ci kii dana la ci génne asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu waaleykum salaam wa rahmatullah waaw xam naa sant nañ bu baax a baax li waa ji di wax rek moom xëy na lépp dafa xajaloon ci jotaay bi waaye lii ñu fi am moom ñu ngi jégalu lii ñu fi am moom daanaka mosuñu ko am ci ndax lii moom tawfeex la question rek waaw